bañ a daan doo takk di mooy loolu. di nga Franc yëpp. non garaawul. dëgg la làmb la rek. mooy loolu. làmb la rek làmb tamit jogante mooy loolu làmb lii rek moo si am. daan wala ñu daan la wala nga machine moo am si làmb. waaw si jàngat. am naa si jàngat bu baax dafa waar rek dara am na loo xam ne tamit waaw yaa ma gën a xam. mbaam dara. waa parcelle sonal ñu am de. waa parcelle sonal ñu am de. waaw ñu koy tëgg ñu koy ñu ko commercé. combat ñu ko daan contre Modou Lo ñoo ko daan contre Franc rek. ñoo commercé rek. dañ ko commercé rek. waaw da yàlla baax na luy ñuul si soole. luy ñuul si soole dañ koy sempi sànne ko fële. te xam ngeen luy ñuul léegi soole. jeex na waaw. waaw. le retour de Ama bañ le retour de Ama muy ñëwaat ba ñu sax man mu ñu taxaw di ma tam dëmb. looy wax ni. waaw retour Ama da nga décidé. tànk ak tànk mbagg ak mbagg. ba ñu ma sax ñu damm si dëmb. waaw te décidé nga nag. jeex na. lan moo tax nga décidé da nga jàpp ne Ama fi mu toog du place am. non yàlla dëgg sëriñ Ama yàlla wu ko. Ama jiwu ko gars yi. yàlla wu ko jàmbaar la. mu jiwu ko gars yi jàmbaar la. parfois ñu ne Ama ñi muy àndal ñoom ñoo koy yàqal. man de bu léegi man waxuma la ñu muy àndal. ak ñu muy kii. waaw. man daal ba léegi waxuma ñu muy àndal ak ñu mu dul àndal. wante le retour de Ama laa la wax man bañu ma ko ma si tam dëmm. da ngay jël say décision ferme. dëgg la waaw ban ñu muy àndal gars yi dañuy wax ñu muy àndal lan lañ def ñu muy àndal defuñ dara. allah ñuy def ñu muy àndal lan lañ def. Amadou entraîné loolu moo koy dégg. mooy Ama boo déggee ñooñu di ko wax ñooñu ñëpp mooy loolu Amadou entraînement.